Tahirou Sarr dafay wéy di dis ci kaso bi caution bi mu tegoon ci taabal ji taxul mu am li mu bëggoon mu di bàyyib néegandiko ndax demande de liberté provisoire ba dañ ko rejeté kii di Farba Ngom appel bi mu defoon ngir doon jébaane comptam ak titre foncier yi ñu saisir journal bi di Libération mi ngi ñu xamal ne tey ji la ñu koy càmbar keneen kuy wutub liberté provisoire te amagu ko di Lat Diop journal Les Échos mi ngi ñu xamal ne fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juin ci lay xam fan lay féete waaye gi la yoon coow li ci Cour suprême fa la ñu koy lijjante mbir meneen mu yoon war a lijjanti mi ngi ci Libération ubbil yéenekaay bi këru carte gi di Première Bet journal bi nee nañu sentif teg na koy gët ndax dañoo gis xaalis bu toll ci 1 milliard 946 millions wu ñu jëlee ci réew mi transféré ko ci compte banque bu nekk ci Europe ci jamono joo xam ne li mu déclaré woon ci réew mi mooy moom Première Bet dafa daanu maanaam dafa def fayit ba mu jaraloon ko mu dàq ay liggéeykatam dossier bu Première Bet bi Libération nee nañu parquet financier bi jébbal na ko juge bu 3e cabinet bi ginnaaw Côte d'Ivoire Guinée ak Sierra Leone Les Échos nee nañu Sonko dellusiwaat na ci réew mi ak jet privé bi mu mobilisé woon doon ci wër réewi Afrique yi Enquête dina kay xëy ko moom Premier ministre Ousmane Sonko akub jet privé boobe la ñu cay wax ak la ci am moom la journal bi xëy di ñu leeral ba bind entre fantasme ak réalité